ak ñi ñu commencé woon ci Sëriñ Tuubaa 1895 ba tey ñu toll ak moom ci li ñu mujj def mooy ci Sëriñ Tuubaa à Dakar bi muy nekk Dakar ci guddi ñaari guddi ci biir Dakar ci sama loxo nijoor ñu am ci la directrice Fadjen Fall comme tey présentatrice xam ni dañuy bokkandoo plateau bi ak sunu gan bi sëñ sëñ Abdoulaye Kane ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bëgg nga xool écran bi ñu nuyu ñi nga xam ne ñu ngi sant à travers Khombole di ñu sant à travers Gaydel TV kon sëñ Abdoulaye bisimilah. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yu tedd yi nga xam ni ñu ngi ànd ak ñoom daa iman ci Gaydel TV ci xarala Serigne Modou Mamoun Sène waaye ànd ak Khombole Link ci xarala soxna Fatimatu Dieng Fall. ñu di leen nuyu bu baax di leen ziara di leen jox seen yëguwaay waaye di ko jaarale si jëmm yu mag yu tedd muy Cheikh Ahmadou Bamba Faye ñu ngi lay nuyu bu baax. sëñ Abdoulaye jërëjëf ci nuyoo boobu jërëjëf ci présentation yi soxna Fadjen maa ngi lay nuyu baax di leen jox sa wàccuwaay tey dafa mel ni dangaa dem kër. waaw tey de micro Gaydel bi ma féetewoo rek wane na ni maa ngi de sëñ Abdou Karim ndax bële bi macha allah ñu am mbégte bu baax a baax di nuyu mbokk internet yi ñuy topp ci Gaydel TV ak Khombole TV di ñaari groupe de presse yoo xam ne macha allah dañuy joxante loxo ci. ci waxoon kaa leen sant la ma yàlla ñu koy waaj bu baax a baax biñ ci mujjee waxtaan ak yow ci li nga xam ni saa su ne sa xam-xam yaa ngi ñëw di ko partager ak internet yi nga xam ñi ngi sànn ak auditeurs ñi nga xam ñi ngi sànn à travers ci plateforme yëpp rek Khombole Link ak Gaydel TV tey ñu ngi tolloon ci Sëriñ Tuubaa à Dakar bi muy nekk Ndakaaru Sëriñ Tuubaa ci ñaari guddi Ndakaaru yi tey lan nga ñu ci mën a baaxewaat ñu mën a continuer ligne bi nga xam ne ci lan tegu woon. alhamdulilah. sant yàlla beneen yoon ngir Cheikh Ahmadou Bamba noonu ñu waxe woon départ ba ñu egsi Ndakaaru waaye nekk ci néeg boobu nga xam ni ci lañu ko dugaloon mu nekk bu xat néeg bu tàng néeg bu tilim bu bari sobe lool ñu téye ko foofu wax na ni diggante boobu nga xam ne fi lañ ko yóbbu woon maanaam dafa nekk benn taax bu mag boo ko xoolee ci jëmm day rëy waaye barab bi nga xam ne fi lañ ko dugaloon moom dafa daan nekk li man bi ne foofu dafa mel ni mbar ak jaas yi maanaam jaas yi ak fi ñu koy dugal kon loolu mooy wane ne foofu dafa xat nga xam ne bi ñu duggee rek dañ ko puus mu dugg ci biir moom nag bi nga xamee ni dugal nañu ko ci néeg boobu ak yooyu nga xam ne moom lañ fa bàyyi woon bi mu duggee rek dafay jiital tànk ndeyjooram tàbbi ci biir barab boobu amaatul benn équilibre boo xam ne mën na koo def ñu forcer ko rek daal di koy buux ci biir néeg boobu daal di koy tëj mu wax ne bi mu duggee foofu li ko njëkk a dal mooy rabbu moo jam ci tànkam ci biir tànkam ba génnaat ci biir ci tànk bi waaye mu forcé wu dugg ngir dafa wax ne woon dama àndaa sama diggante ak yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam amatuma ci benn lu may dellu ginnaaw daal di dugg ci biir barab boobu gis nga ni Cheikh Ahmadou Bamba su turandoo bi mu duggee ci néeg boobu wax na li mu njëkk a def mooy yëkk ci ay loxoom wax ni day kàbbar ngir julli ñaari rakka comme ni mu ko baaxoo def ci jataay bu mu dem bi mu ñëwee rek dafa kàbbar ngir julli waaye nee na amul benn équilibre néeg bi dafa xat ba nga xam ni mënta rukkoo mënta sujjóot mënul def dara waaye lépp ci junj la ko doon def mu nekk ci néeg boobu jàng
saaru Baqara ak Imran nee na Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ñëw ubbi néeg boobu. waaye Cheikh Ahmadou Bamba li gën a yéeme mooy sa turandoo wax na ni bi mu duggee ci barab boobu nee na Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo fa ñëw ngir bëgg koo xet li ngir tàngaay bi ak xataay bi xeeñaay bi ak barab boobu ni mu mel nga xam ni fu doy waar la te moom rek ngay topp ci parcours am mu wax ne saa bu ma ko fàttalikoo ma bëgg a jël ngànnaay jàmmaarloo ak nasaraan bi xeex ak ñoom kon foofu fu doyal waar la mu ni ñaari guddi dafa am yoo xam ni lépp ci naanu ci lu dul ci leeri boromam subhanahu wa taala waaye nee na bi Jibril ñëwee wax ko loolu daf ko wax ne ko su fekkee yërmande rek nga am ci man bàyyi ba ma am ndigalul borom bi subhanahu wa taala su fekkee nag sa borom moo ma ko wax maa ngi wax ni na jëfandikoo bàyyi ma rek ma wéyal sama liggéey boobu ndax loolu maanaam natt yi nga dégg xam dañ naan la ñaar téeméer la ak juróom-ñetti fukk ak juróom waaye étape bu mu toll rek bu examen loolu ba jàll rek loolu ci natt lañ koy tuddee ci natt yi la bokk ci loolu la soxna jaariyatullahi Mariama bu sa fekk ko ci néeg boobu loolu moo tax borom xam-xam bi wax ne soxna jaara mat na ndey ku ne ngir fekkoon na mu génn àdduna ci zahir diir bu yàgg ay at waaye moom nee na bi mu tàbbee ci biir néeg boobu Mariama Bousso ñëw na fa daal di jël loxoom teg ko ci mbaggam tàppal ko wax ko ne ko Ahmadu dama liggéey li rasulillah alayhi salaatu wasalaam ñii dañ laa bëgg gàllankoor waaye bu ñu ko man ndeysaan mu daal di soobu ci liggéey boobu nekk ci biir néeg boobu julli fa julleem yooyu bi mu jullee ba noppi nee na lépp ci junj la ko def waaye gaa yi xam ne li ñu bëggoon mënta nekk ngir posal ak kat goo xamante ne bii maanaam ku ko noyyi ku ko dégaase mën nga faagaagalu def nañ ko te téewul yàlla muccal ko ci tolluwaay boobu mu génn ci biir néeg boobu moo taxoon muy wax naa isa zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taharat ila al jihat bil arma'i nafsi wa lakin sabba anil ma'i bi mu defee noonu nag nga xam ni loolee sottiwut ñu laalaat beneen plan léegi jóge nañ ci gaynde jóge ci nag wi dugal ko ci néeg boobu te bisu ajjuma la nekkoon ci guddi maanaam guddi ajjuma alxames ci guddi lañ ko tàbbal ci néeg ba bët set jàpp ay ajjuma mu nekk fa am fa ñaari guddeem yooyu mu alxames ak ajjuma bët set bi gaaw mu embarqué sëriñ bi daal di dem ci gaal géej gi bi muy demit naka jekk mosuñoo jóg ci ay pexe waaye la alquran waxoon ne innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda maanaam toujours ñu ngi pexe rek waaye yàlla moom moo yore dogal bi ba du ko masa dal mosu koo laal fenn ñu daal di échec ci néeg boobu nekkaat ci beneen pexe Cheikh Bamba. jërëjëf sëñ Abdoulaye ci leeral boobu ak tolluwaay boobu nga leeral ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ñaari guddee bi ci biir Ndakaaru ni ko fa soxna Jaara Buso fekk see ak ni ko fa Jibril fekk see sëñ bi wax ak moom tey bu ñu jugee ci laataa may jox Fatou kaddu gi bu jugee ci débarqué bi mu débarqué nag daal di jëm nag ci géej gi ndax ñu bëri dañuy wax naan mi ngi jullee ci tefes gi dend ak Guinée wala fan la jullee. macha allah julli gi maanaam bi mu déparé waxtu suba waxtu yoor ñu ne la gaal bi di daw ba tisbaar jot tubaab bi wax ko ne ko ñaari mbir yi yoo xamante ne bii naka jëkk ngay wax ni du ma sam mukk yàlla doo tooñ sa borom te doo tooñ sa morom te waxtu julli tisbaar jot na te boo julliwul tooñ sa borom te soo jullee ci suñu gaal bi di nga ñu tooñ foofu tamit ixtilaaf am na fi borom xam-xam yi am nañu wax ne waxtu takkusaan la julli am nañu wax ne waxtu tisbaar la julli loolu yëpp soo demee ci siiratu Cheikh Ahmadou Bamba di ci def gëstu da nga fekk téere yi indi lu mel noonu julli boobu nag ci biir ndox mi la jullee waaye bi muy julli balaa moo julli rek fekk na ab nasaraan ñëw ci moom te nekk jigéen fas yéene dogal ko ngant ngir yàq am njàppam ba du ko man waaye nee na bi nga xamante ne bii ñëw na laal ko laal bu njëkk dafa fasaat njàpp maanaam dafa bàyyi fa mu toll woon tàmbaliwaat beneen njàpp di ko def nee na ba mu tolluwaatee ci massa madar boobu dellusiwaat laal ko sëriñ bi nee na bi mu ko joxal bee tàkk la noonu def
léegi nag nee na ndax ahlu badri ñoo demoon ba nga xam ni nanguutuñu kenn ku ko jige ci benn anam ngir ñàkke ko orma loolu sax bu delloo ginnaaw tuuti rek bi mu duggee saxaar jëm si Ndakaaru dafa am benn jëm bu nekkoon ci biir di ko yéeg ji ak a mokkee loolu nag baat olof la waaye daal mooy di ko sabotage la ko doon def di ko wax naan ko yaa doon woote darajaat yi nangam tey jii leen gis nga fii la indi te mënoon ci sa bopp dara tàmbali leen dafay saboté rek ne leen machine bi tàmbali di yuuxu indi bruit yoo xam ne nii kenn nit ñi dootu waxu nit ñu ne lan la ci jublu sëñ Ba wax ni maanaam yàlla ak yonent bi ñu nanguwul man ku may saboté loolu wax na ko ci biir bi nga xamante ne bii mi ngi egsi ci néegam boobu tamit bàyyi koo fa daal di nekk ci julleem googu jàmmaarloo ak nasaraan boobu nga xamante ne bii bi mu arrêté li mu doon def nag ci la sëriñ bi jàpp gaa yi ne ko boo duggee ci gaal gi rek tooñ ñu boo ci jullee da nga ñuy tooñ te soo julliwul da nga tooñ sa borom ci la jëlee der ba ci jomam jooju ak fullaam jooju ak tuutiwaayam boobu ak nangul yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangu gu toll ni du ci jéggi benn sef la jël der bi rek sànni ko ci biir ndox mi daal di yëkkati ay loxoom kabbar wax ni allahu akbar waaye sa Bamba li gën a yéene mooy julli boobu ñi ne waxtu tisbaar la tombeel bi mu koy def lépp lu nekkoon ci biir géej gi bu dul nasaraan yi ak bato bi doon ànd ak mu julli boobu nga xam ni bu fekkee ni yëkkati na ay loxoom kabbar lu nekkoon ci biir day yëkkati su fekkente ne bii dafa jàpp ay oomam di rukkoo lépp loo xam ni xeetu jën yi nekkoon ci biir ak lépp lu mënoon a génn bi ñu génnee mel ne dañ koy seetaan waaye bu rukkoo loola day rukkoo bu sujjóotee sujjóot bu jógaatee taxaw jóg taxaw loolu lañ jàppoo ak moom nasaraan bi nag loolu def ko kéemaan moom te ñu koy seet ñoom ñëpp ñu di ko xool ak di waaru ci loolu am na sax ñu nekk ci seen mbir ñoom ñu ne bu fekkoon sëriñ bi soxla wàññeeku wala muy wane ak jàmbaar keroog lay wàññeekuwaat du eggale tukki bi ci jaay bi rek ci defaraat ñoom mu daal di julli bi mu sëlmalee di jëlaat delam boobu sànniwaat ko ci lemaat ko téye ko daal di yéegaat duggaat ci biir waxtu boobu foofee la ko nasaraan bi waxoon ne ko amul dëgg ku am jom nga ku am ngor nga waaye su la neexoon nga bàyyi fii ñun gënaat ak suñu ngaa nga gënaat fu la soo loolu Ahmadou Bamba la ñu ko defoon ci jamonoy tisbaar bi mu jógee koo Ndakaaru suubu ci gaal boobu tey ñoom dañoo choisir loolu gaal bu gaaw nga xam ne du ñu am benn empêchement gaal boobu tudd mbir gi Mérinaaw ci lañu ko dugaloon daal di koy mu wàcc nag ci ndox mi daal di julli sóobuwaat ci daal di wéy beneen dëkk boo xamante ne bii moom tamit def na fa beneen jalaw. jërëjëf si Abdoulaye xam naa ne am nañu liggéey ci li mu wax. waaw damay jaajëfalaat bu baax rek fi mu toll ndax buñ ne sëñ bi julli na ci géej gi am na ay xisa yu ñuy dégg ndax nee nañ bi mu ne allahu akbar ba toll ci rukkoo dañoo laltaay suufu Daaru Salaam mu sujjóot ci ndax bi mu siggee dañu gis ni jëbi dafa takk suuf ndax loolu mën nga ñu ci dellu si. macha allah lu am la loolu rek firnde la ci ne bi mu wàññeekoo ci tukki bi moo tax mu ni wallahu yabdahu ila daari salaam maanaam dafa daan woote saa bu wootee barke ci yi tudd maanaam yi def tawassul rek Daaru Salaam mooy njëkk ñëw loolu moo tax bi mu doon julli suufu Daaru Salaam bu sëggee si jóom day takk suuf fekk na suufu Daaru Salaam moom la jullee woon loolu lu sax la am lu def ci téere yi. xam naa ni bëgg nga xabaar rek parce que dañuy dégg ni ci dem boobu la ñuy dégg nii ndax dafay tolloo ak fi mu jullee woon wala la ñuy dégg loolu moo ñuy dégg. macha allah ginnaaw julli bi la egg nag doju wiir wiir ñu wàcce ko fa spécial nekkatul ci bato bi waaye mu ànd fa ak jëmm ji ñuy wax Samba Lawbe li nga xamante ni bii moo nekkoon buuru Jolof mu ànd ak moom ne day nuyu ku koy accompagner fekk na ci xeetu lor ko ak farak nasaraan bi moo taxoon moom mu jóg loolu la demee woon ci tolluwaay boobu nga xam ni jot la tollu woon ñu wàcc wiir wiir nag wiir wiir boobu nag moo amoon tamit lu yéeme ndax ñoom tubaab yi dañuy wax ne képp ku leen masa jaaxal ba ñu egsi ak moom jël ko ci bato ba egsi foofu dañ koy daal di wàccee bàyyi ko fa rek ngir ab diir dana am loo xam ne dana bàyyi ko ci biir géej lu mën a lor ay jëmm daal di koy faagagal benn yoon loolu sax moo tax ñoo xam ni Ahmadou Bamba nekkul ku soof. mel na ni foofu sax am na njabootu ko jinne yow soxal ñu xam ne gàttal nañu ko fa. macha allah saafonte ak moom làkk jinne mu tontu leen ci kàllaama yooyu loolu ay mën-mën la yoo xam ne sëñ bi da koo làmb woon. waaw sëriñ bi nag
boo delloo ginnaaw tuuti dafa mas a wax ni maanaam lu jàkkaarloo ak man ma xam lu mu naan sëñ Moussa ko wax na ko nee na keroog ba mu nuyoo ak borom ndar la ko yàlla xamal li borom ndar naan kon xam nga ki nga xam intention mu la bett léegi tamit te noonu la ko yàlla dégguloo woon mu mën lang yépp luy wax rek lépp loo xamante ne bii mën na wax ba ci mala yi sëriñ bi xam ñooñu lu ñuy wax lu mu doon loolu moo tax ñu ni wiir wiir googu foofu la Samba Laobé wàññeekoo sëriñ bi nag wéy ànd ak ay kuuyu jinne yoo xam ni ku ñuy wax jajje yoro ak nabba yoro askinu xunnaatiru ak nuru tamtiir ñoom ñoo fekkoon si Amadou Bamba wiir wiir nekkoon ñu bari jom waaye ñu bari mbooloo nga xamante ne bii lépp loo xamante ne bii song nañ ko danañ ko jëfandikoo kem nañu ko bëggee woon keroog la ñu bàyyi seen darajaat ya bàyyi seen doole ya teg ko simmil ko si Ahmadou Bamba daal di koy wax ne ko jébbalu nañu ci yow loolu digal la ñuy def loolu tere la ñuy bàyyi foofee la jinne yi jébbaloo woon ci moom. ànd ak moom nag gunge ko ci tukki bi. gunge ko ci tukki bi diiru tukki bi yépp ñu ànd ak moom ci dem ak dellu si waaye jinne yooyu sax li ñuy foor ak li ñuy bari pexe ndekete sëriñ bi dencoon na lu gën a garaaw loolu te mooy ahlu badrin boobu ma la waxoon ne la lépp lu masaa jàmmaarloo ak ñoom te fekk nga am yéene ju safaanoo maanaam tiit ak lox ak dootoo mën a supporter li nga engagé woon ci melokaan woowu la ñu xamee ne sëriñ bii nekkul moom kese ne mooy ànd ci zahir donte ñu ngi koy gisi saa bu nekk gis nañ ni pexe mu ñu lal loola lalleeku ngir ak wegeelam waaye ak fonkeelam ak ragal bu mu ragal yàlla ba tax na lépp lu jàmmaarloo moom wëlbati ko daal di koy ragal ci saasa. macha allah xam naa ñu bàyyi ak Cheikh Ahmadou Bamba. waaw jërëjëf Fadem jërëjëf sëñ Abdoulaye ndax mel ni fi nga toll neex na lool xam nga wiir wiir moom daanaka fa la lu bëree bëri xew ci Sëriñ Touba am na ñu bëri nag yuy wax ni bi mu jël lalee der bi ci géej gi dafa am ay béeb yu mu wax am na ñu wax loolu am na ñu nit Samba Laobé mi nga xam ne moom moo ko doon topp doon ko saytu da ko doon xatal fii suufus Jolof ndax loolu mën nga nu ko leeral. waaw lu wér la ndax bi nga xamee ne lal na deram bi nag ñu wàcce leen léegi dem wàcc leen fa ñoom ñaar rek ñu ne fa cundum moom la bindkat boo xam dane keroog bi ñu leen wàccee Bamba day saf weer Samba di wii maanaam di xool fu nekk loolu la Samba doon def waaye nee na Ahmadou Bamba moom foofa dafa doon saamandaay aw weer léegi nag ci loolu la waxe woon moom Samba daal di ne moom nan lay def ngir mën a supporter lii muy gis te ñimiñu ko benn yoon di rab-rabi maanaam nu ngóotu la écarté wu ci sëriñ bi daal di koy tafu rek sës ko sëriñ bi tamit nekkoon naka nga mën a def ñu nekkoon Jolof mu yaatu lool nga ne xajuñu fa tey ñu ñëw bokk benn der bii ak ni mu toll mu ne ko Mbàkke bul fàttaliku démb soo fàttalikoo démb mu ñaaw loolu Samba waxoon na ko foofu jinne yooyu nag bi ñu jébbuloo ñoom ñoo yabalaat Samba maanaam fexe ba mu duggaat ci gaal dellusiwaat ci ay mbokkam sëriñ bi moom continué ak ñoom loolu it boo demee ci alquran ci yonent yàlla Suleymaan ci histoire am moom dafa nekkoon koo xam ni yàlla moo ko tàggataloon jinne yi nga xam ni lépp lu mu soxla donte dafa nekk ci préparation yoon dem ba egg fa mu jëm fàttali ko dara ne da koo soxla woon mu ñëw jinne yooyu dem automatiquement indiwaat loolu teg ko loolu kon yàgg na ci histoire u l'islam yàgg na ci diine waaye sëriñ bi moom boo fekkee da ngay xool ci ndono rek jàppal ni kon donn na foofu Suleymaan alayhi salaatu wasalaam moom ci loolu waaye gis nga ni bi mu tegee deram boobu fa siinee julli dafa waxoon géej gi gaa yépp nag dañu génn sax ne voilà léegi affaire bi jeex na comme moom am na pas-pas ne day sànni lii ci ndox mi mbir mi jeex na ci la si Amadou Bamba jëlee loolu teg ko daal di wax géej gi ne ko na nga dal ñi nga fi daan labal ñëpp nga xam ne bi ñu ñëwee dañ fee lab nga man ci ñoom dara ñoom daa fekkoon ñu nekk ñuy mooy yàlla te man Ahmadou musuma mooy yàlla seetal yi nekk lii dee loolu la waxoon géej gi wax ko ne ko washhad bi anni abduhu qad sabba kudul man musu fii ñëw ngir jaamu yàlla kudul man musu fii ñëw ngir liggéeyal Moustapha man nag damay topp ndigal yow géej gi toppal ndigal mbaa lu ko may da nga nekk ci ndugal loolu la waxoon daal di kabbar julleem googee géej ga daal dina tekk dal moo tax ñu naan keroog li géej ga fer ba tey du baawaan labbee naan ko Bamba yaa di ndaanaan. yàlla yàlla fayal Bamba. yàlla fayal ñu la yow it. ndax yaa ngi ñuy topp. ci sunu plateforme bi nga xam ne mooy Khombole Link. ci émission Cëslaay
xam ni ñun bu nee cëslaay rek mooy fa yëf ya démarré ba famille fan lañ ca mën a xam. macha allah. tey nag xam naa laataa may jeexal ci question wiiri wiiri pour que ñu yokk trajet bi. fi nga xam ne foofu la Sëñ Tuubaa jaar yëpp. bi nga xam ne foofu laa leen mujjee laaj ci loolu laataa may joxaat soxna Fatou. mooy ñu bëri dañuy wax naan ndax Sëñ Tuubaa daana jëfandikoo ismulaay azam. waaw ismulaay azam moom sax moo wax ni bis bind na ci téere am na bu mu bind wax ne ismulaay azam bu ñu koy seet mooy allahu mooy laa ilaha illallah moo taxoon mu liggéey ko bind ko daal di ci def benn xasiida boo xamante ne bii mu tudde ko mawaahibu naafil madaai saafihi def waye mu tolloog li mu loolu ne lii mooy ismulaay azam daan na ko jëfandikoo ci anam bu wér am na ci mag ñi sax ñoo xamante ne bii joxoon na leen ci ndigal ngir ñu di ko def. waaw xam naa man fi may dugal laaj rek mooy bi ñu ko wàccee ko ci biir yi ndax mën nañ xam ban diir la ko def ak jaloore yi nga xam ni ñàkkul ni ginnaaw bi ñu waxee ni mu jëflantee ak jinne yi defe naa ni ban jébbalu ci moom ñàkkul ni am na yeneen kéemaan yoo xam ni def na ko xam. macha allah waaw loolu am na soxna Fatou ndax bi nga xamee ne nekk na fa ak jinne yooyu dafa am benn rab am na ñu ne xëq dër la tudd. waaye lu mu mën a doon daal rab la bu nekkoon ci biir géej bari doole lool nee nañ bi mu fuddutoo ba jàmmaarloo ak ñoom sëriñ bi moo am lu mu jëfandikoo ci turu yàlla yooyu loole daal di dal mel ni daal dafa lab kenn gisatu ko ci la sëriñ bi joxe woon ndigal Sàmba Lawbe ngir mu dajale mbooleem yax yi nga xamante ne bii nekkoon nañ fa te rab woowu jëfandikoo leen sëriñ bi dajale yépp ñu jullee leen ngir ñooñu mën a texe te it nga bàyyi xel ni Ahmadou Bamba nee na maanaam képp ku bokk ci ak julleem maanaam ku mu jiite julli wala mu jullee la nee na sa yaram araamal na sawara dootoo mën a lakk loolay li ciy firnde mooy nee nañ am na benn jëmm jamono benn jëmm yoo xam ni sëriñ bi dañ ko doon dafa ci njaaneem dañu doon ko ganale rey ay gàtt am ci jamono boobu ndongo yi kenn ku ci jël ci ndawal daal di koy def ci giñoom waxtu julli tisbaar jot wala tàkkusaan sëriñ bi jiite julli mu bokk ci julli ga bi ñu paree nag mu ànd ak ay moroomi dongaam wax ne nañu dem lakki suñu ndawal gi bi ñu demee ñu lakk ko lakk mu taañoor ñu lakk ñorul ñu di ko coow ba ñu ñëw ku mel ni sëriñ Mor Mbay Cissé ak ñeneen mag bi ñu ko yëgee ñu laaj ko mu ne dafa ba sëriñ bi yëg ko mu laajte ndax dafa bokkoon ci julli gi ñu ne ko waaw bokkoon na ci sàppe si doon na julli mu ne loolu moo tax li ñuy lakk du mën a ñor. macha allah kon ñuy fàttali mbokku internet yi ñuy topp ci Gaydel TV ak Xombal Link TV seen émission Cëslaay ñu ànd ci ak ki nga xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Faye di présentateur principalu émission bi ñun du ñu def rek ñu dañ koy yónnee ci safar yi macha allah wante gis nañ ni ginnaaw biir bi mu def foofu ci biir bi ndax dañoo toog ba ci yàgg nasaraan si ñooy ñëwaat jël ko yóbbu ko feneen parce que dégg nañ dem na maa yomb dem na feneen ak feneen. macha allah loolu moo am ñoom bi ñu demee dañ ne dañ koy jàppal idda maanaam daal liñ bëgg mooy nañ ko bàyyi foofu moom kese ab diir ngir loolu mën koo lor te loolu nag comme amul ñu ñëw di seetaan ndax loru na wala loruwul ñu gis na loruwul ñu continuer ak seen yéene ak itte boobu nga xamante ne bii amoon nañu ko daal di wéyal mu jóge foofu dem Conakry moom itamit def fa lu yéeme nee na nag foofee sax la tàggoo ak nattu yi ak balwaa léegi nag nekkaat ci mottali digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk fa waaye nee na teg nañ ko natt yoo xam ne balaa moo egsi foofu lu dul génne ruu ci doomu aadama nee na daj na ko ci métit doon naa ko wax ci ginnaaw ne natt yi ñu ko tegoon dafa wax ne bu ñu ci tegoon ab saxaaba benn bu ñu ci tegoon saxaaba maanaam mu faatu nee na moom mu jànkonte ak natt yooyu yépp waaye li ko may martaba boobu nag ak daraja jooju mooy wéetal gu mu wéetal yàlla waaye jox àq gu mu jox àq yonent bi alayhi salaatu wasalaam te fekk na nee na bi muy départ yonent bi moo ko garanti wax ko ni ko dinaa la féete ci sa xibla yépp maanaam kanam ak ginnaaw ndeyjoor ak càmmooñ danaa ànd ak yow ak ahlu badrin waaye danaa ànd ak alquran secret bi ak mbóot mi yow di nga ko garde ba lépp loo xamante ne bii jëm na ci yow dana lottu ci jëfandikoo loo bëggul loolu waxoon na ko ca la waxe woon sax benn bayit wax ni dëgg-dëgg yàlla ak yonent bi ay tab lañu ci man maanaam xool nañ ma ba def ma ab sopp ndax li ñu ma defal mooy
bi may jàmmaarloo ak noonu yi awma benn fital yoruma ngànnaay benn waaye jàmmaarloo naa ak ñoom te booba yoruma lu dul daa ak xalima yoo xamante ne bii damay bind ngir tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di ci def ay matxu ay salawaat ci moom yii ma def ko ay salaatu ala nabi yii ma def ko ay tagg njool màkka nee na loolu laa yoroon waaye yàlla moo ma joxoon nag secret boo xam ne ci turi yàlla yi la bokk nee na mooy boo xamante ne bii loo sentir loolu ñëw ci yow moom lañ naan rabbun yajudun bi tayyin qad yaqi kulla fan kama yunaji bila sayfi wa taxsili. macha allah jërëjëf sëñ Ibrahima sëñ Abdoulahi macha allah kaddu gi leer na te wax dëgg yàlla xam-xam bi aussi rafet nañ ko baax a baax comme ni ko la directrice waxee rek ñuy nuyu ñi sànn yëpp à travers Khombole Link à travers Galde TV ci émission Cëslaay bii nga xam ni tey bii mooy émission bi nga xam ne moo ci dàqal ci def nag ndax ñun Cheikhul Khadim mooy sunu yaakaar Serigne Touba moom mooy sunu lépp sëñ Abdoulahi fi nga toll sànq bi nga koy wax dama sentir dégg ni surtout sax sama baay sax laay wax dañuy waxtaan mu naan ma sëriñ bi day wax naan yonent bi dafa jàpp loxoom yóbbu ko ba ci suñu borom jàppaat loxoom yóbbuwaat ko ba ci suñu borom. macha allah tey ndax bi suñ tuwaay di wax loolu ci géej gi ci wiir la ko waxee wala loolu bi ñu bisee la ko waxee. macha allah ci la ko waxee woon dafa waxoon ne dalaaniyallahu ala allahi bila taxaruri wa humuri taqabbala dellu waxaat ne dalaaniyallahu ala muhammadin waxaadali muhammadin li samadi. lu wér la ci ne nee na yàlla moo ma tegtal jëmmam waaye comme nag bu ko defoon day mel ni beneen dimension la toll bu bokkul ak bi mu doon xeeñtu comme yàlla moo wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo gën ci yonent yi te moo njëkk mooy mujj te ginnaawam kenn dootul ñëw loolu moo tax yàlla xamal ko ne ko man mii maay yàlla waaye na nga jaar ci sama waajee mu ànd ak yow nga ñëw ci man. macha allah. waaw mu ñu gis ni sëñ bu mag bi saa su ne fu mu mën a dem du ñàkk ay mag yoo xam ne dinañ dem wala ñu xañtu ji ko dañu xamul nag ki ko njëkk a fekki Conakry googu la ko fekk wala dafa dem ba beneen étape mu fekk fa maanaam ci beneen étape la ko fekk ci beneen étape la ko fekk moom nag def na diir bu yàgg boo demee Serigne Moussa Ka naan maanaam wër na ko ay weer ba weer ba dellu siwaat maanaam fukki weer ak ñaar mu di ko wër ba fekk ko ci benn barab boo xam ni nee na barab bu bari ñax la jëmb ba nekk fa maanaam ñax bu ñuy wax ñaxu jëmb boo gisee day mel ni dugub gudd lool mu dugg ca ndeysaan nee na mu fekk ko muy bind ak di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam di fa def ay lixtikaafam di fa jaamu borom bi nee na keroog la mas a gis benn rijaal muy mooduloo moo tax ñu naan ko mooduloo dagana nee na keroog la ko mas a fekk même ko gisee nag itte ju rëy la def ne du ko fa bàyyi mukk itte ju rëy la defoon moom namm ci géej gi rek ba ñu ne moom dee na sax am na ñu doon wax loolu ci ay mbokkam ngir ñàkk gi ñu ñàkk communication amul xamuñu ci moom dara mu ne moom du wàññi ko mukk fekk gisu si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu dem nag ba jàkkaarloo ak moom rek ne ko laxasu ko dal di jooy yu metti lu mu ko man di wax ak lu mu ko digal nag mu ne ko daal man daal mënuma la fee bàyyi mukk te lu dañoo ànd dellu Sénégal ci la ko sëriñ bi naabe dalal ko fexe ba mu delluwaat ñëw ci la ñu indee information wax ne sëriñ bi nekkut aji faatu mi ngi dund te li ko yóbbee woon loolu sax soxna Issa di wëy juru Cheikh Ibrahima Faati demoon nañu ba toll ci tolluwaay boo xamante ne moo delloo si waat murid yi ndax dañoo demoon bañ jàpp ne sëriñ Tuubaa nekkatul jamono léegi nag soxna si wax leen ne leen wax maam Thierno ñoom ñëpp sax saalit doon nañu ngir bëgg guñ ko bëggoon ak xër gi te it ñu toog diir bu yàgg te mënatuñoo xam ci moom dara ñu jàpp ne moom nekkatul ci kaw suuf moom soxna soosu moo delloo si murit yëpp keroog wax leen ne leen seen waa ji dey ak fu mu mën a nekk jàpp naa ne mi ngi ci jamono ndax li tax mooy man waxoon naa ak moom ne ko àjjana laa bëgg a dem mu ne ko su fekkee ndax bu ma la dugalee ci biir bàmmeel sa xel dana dal mu ne ko waaw mu ne ko te lam waxoon xam naa ne dana ko def te faatoo guma kon mi ngi fi loolu la delloo si woon mag ñi macha allah. waaw xam naa fi ñuy dem rek ginnaaw bu mu jógee Conakry ndax mën nañ xam ban étape lañ ci bootal. macha allah Congo def na ko moom itamit moo taxoon Serigne Moussa Ka wax ko naan ko yaa demoon Conakry ki Congo loolu sax Serigne boobu la ko waxoon Serigne rakkam ji borom Daaru Salaam maam Cheikh Anta mu naan ko yaa demoon Conakry ki Congo fekki borom Touba ni leen ma gongo. waaye bi mu bàyyi koo foofu rek Congo la demoon moom itamit def fa diir
nekk ci waaye fu mu mas a dem nag du nekk ci benn barab boo xamante ne bii day nekk ci kër wala muy jege nit ñi waaye day nekk fu isolé wu foo xamante ne bii daal jaamu yàlla la fay nekkee foofee sax wax nañ ni taw bu metti fekk na ko fa mu am benn mbaar moo xamante ne bii ca la nekkoon di ci dugg ak di génn suy taw léeg-léeg mu nekk fa ca la binde woon benn bayit muy kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillaahi bihi sakkantu bind ko daal di koy garde wax ne man daal lu mën a xew sama bagage yi donte yëpp day yàqu wal mi yóbbu yëpp du tee man daal ma garde alquran sàmm ko ba mu ñoŋ ba dara du ci sikk keroog ba nga xamante ne bii taalif na xasida jaawartu la soog a jëlaat bayit boobu dugal ko ci fekk na bindoon na ko lu yàgg a yàgg moo tax Serigne Moussa Ka wax ne Bamba moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit wilee mag xasida ak jaawartu moom itamit jaar na foofu nekkoon fa ku wéet ndax moom wéetaay wi moo ko gënaloon ci la daan mën a jaxasoog ñi mu bëgg jaxasool nekk ak ñooñu budul ci waa adduna rek keroog la doon taqalikoo ak ñooñu waaye saa su nekk nag nasaraan bi day def ay recherche di fexe ba xam ne mi ngi ci barab sàngam ñu jéem ko faa engagé waat ngir yoxamal pas-pasam waaye suñ demee mu gën a dëgër ñoom itamit ñu gën a feddli seen laxasaay nañ gën a jàll ci yeneen étape ba noonu ñu demee ba mujj mënatuñu ci moom dara ñu wëlbati ko nag wax ne ay la yéwén kon li def rek mooy nañ ko jéem a takkaat yóbbu ko Sénégal waaye ci loolu fekkoon na barab boobu nga xamante ne bii ci la nekkoon nee na léppam yàqu woon na ba mu des alquranul karim boobu nga xamante ne bii moom la yoroon te kat am na benn jëmmi jamono mu am benn téeréem boo xamante ne bii gars yi dañoo bokkoon ci ne ko da nga bu fekkente ne bii jël na ko yóbbu ko mu nekk ci ndox mi 24 heures te dellusiwaat dara yàquwu ci ñu xam ne kii daal dëgg-dëgg marabu la loolu am te téere boobu mooy maraqib moom lañ koy wax naan ko moom la yóbbuloo woon jësooli ne day toppandoo jësooli daal di koy sànni moom sëriñ bi nde daal di wax ne maa ngi def xool ba xam bu fekkee dara sikku ci ma xam ne yàlla nangu na sama liggéey bi kon wàññi ko moo des ci man ndeysaan ba ñu ko defee nag ñu xool dara yàquwu ci ñu ne comme nag dëgg grand marabout mi moom dëgg li ñu doon seet ci moom seet nañ ko seet mënuñu ci dara delloo ko ay mbokkam rek moo desaat ci diiru juróom-ñaari atam yooyu Mayomba nag la yàgg lool def fa juróomi at waaye yi ci des ay weer yi ay at waaye Mayomba moom fa la sax yàgg fa foofee la gisante woon ak jëmm yi nga xamante ne bii tegoon nañ ko ci benn fauteuil laxas jëmmam ji yépp ci buum téye ko ne dañuy compter ba 5 daal di koy war a tiire ngir mu daanu ñu jéem ko nag takk ko ba mu dëgër ndeysaan bi ñu defee loolu rek ñu tànn ñoo xam ni tàggat nañu leen ba ñu man tiire kenn ku nekk ñu dàkk loola dara ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu kenn ku nekk position bi nga jël ba jàmmaarloo ak moom ñu daal di wax ni 5 4 3 1 2 0 ñu tiireendoo kenn ku nekk fa nga dàkkoon ci Cheikh Ahmadou Bamba fital boobu moom nga jam sa bopp ñu daal di wëlbatiku jaaxaan loolu yi amoon na ci Cheikh Ahmadou Bamba gars yi nag amatuñu benn pexe ndax fekkoon na ñuy def benn exercice ñu jël sëriñ bi ci jamono boobu laxas ko def ko noonu mënuñu ci moom dara ñu wëlbati ko nag làqarti ko ndeysaan am na ci kenn ci ñoom ñi nga xamante ne bii doon nañ ko jéem a teg métit yooyu ñi ñe nañ ko jéem a dindi bi ñu ko dindee ñu ne li des mooy war koo jël ngir bàyyi ko nag mu delluwaat Sénégal dajale ay bagaasam waaye ci biir dajale googu Cheikh Bamba sa turandoo defaat na fa keemaan bu rëy ndax maanaam bi nga xamante ne bii ñooñu daanu nañu benn mbir moo xewoon sëriñ bi dafa wax ni dañ koo mas a laaj ne ko ndax boobu ahlu badrin ñëwoon nañu ci yow mu ne ahlu badrin ñëwoon nañu ñoo fekke woon jataay ba ñoo ma doon défendre ñu ne ko ndax sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam bokk na ci mu ne moo nekkoon seen général loolu waxoon na ko muy lu am solo ndax foofu li ma fay wax rek mooy foofu nga xam ne fa la sonne woon muy Mayomba léegi dañ ko def titre foncier ba suñu borom def kilifa ga ñëw ba Sénégal jébbal këyit yooyu ki nga xam ne mooy Cheikh Mountakha ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér macha allah kon loolu ndamu Serigne Touba la ba tey rek day dabe merci beaucoup soxna Fatou ci loolu nga wax noonu Serigne Touba moom bu ñuy wax li am lépp ci Gabon yàlla def na benn bis dem naa ba gis kilifa gi nga xam ne moom moo fexe ba këyit yooyu ñu def ko titre foncier maa ngi ko gisee Kébémer
bu si waa kër Bousso ak Sëñ Mbàkke Bousso yi la maa ngi koy nuyu bu baax a baax xam naa dama fàtte tur bi mais man ak Maam Lamine Fall ñoo àndoon jour ak Cheikh Abdou Faye sëñ Ablaye ñi ngi rafetlu baax a baax sa xam-xam nag alhamdulilah ndax yëg-yëg bi ngay am ci Sëñ Tuubaa bay waxtaane Sëñ Tuubaa macha allah yëg-yëg bi ñu am ci sëriñ bi kawe na ci ñun kawe goo xam ni danañ lottu ci génne ko ci suñu làmmañ li tax mooy saa buñ jàppee ci sëriñ bi ngir addu ci moom kàddu maanaam bu ñuy augmenté wu di yéeg duñu ko bàyyeeti xel te loolu yépp nag am himma ci moom moo ko waral Cheikh Bamba su ma la waxee dëgg wallahi wal azim danaa wéet ci sama barabu bopp di tuur xéewal ngir bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ak bàyyee ko xel wallahi wal kitaab yi dama koy def lu dul jeex te loolu yëg-yëg la mais yëg-yëg bi nga xamante ne bii tamit bokk na ci bi ma bëggoon ñu bàyyee ko xel tey mooy ku tukki te am jom am fulla am ngor am ak njaboot bàyyi leen ginnaaw diir bu toll noonu boo wëlbatikoo di jóge ca tukki ba war nga am sërite boo leen jox ngir boo demee ñoom ñu kontaan ci yoon boobu léegi nag man yëg-yëg bi ma am mooy maanaam bi mu demee ci géej gi def fa atam yooyu war a dellu siwaat fekkoon na ko mu taalif benn xasida gu ñuy wax wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnahum fi l barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibatin wa faddalnahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila def ca benn woyam rek wax ne sërite bi may yóbbul sama mbokk ya nga xam ne ñoo nekk Sénégal nekk ay jullit rawatina mbokki deret rawatina mbokki taalibe yi ñooñu damaa bëgg maanaam su ma delloo rek ñu texe adduna texe allaaxira rëng-rëngu sawara moom comme xës nañ ko dégg mënta ñàkk waaye bu ñu ko gis nee na loolu yàlla defal na ko waaye bokk na ci sëricaam boobu nga xamante ne bii moom la indi te mu nekk yëg-yëg boo xamante ne bii man maa ngi koy yëg mooy ci la ñu amee indépendant maanaam bi mu demee ba dellu si ci lañ amee liberté Cheikh Ahmadou Bamba bi mu demee ba dellu siwaat ñëw ñëpp gis ko ci la lépp ubbeeku maanaam métit yeeg tartar yi ak yépp gën a dellu ginnaaw moo taxoon woykat wa wax ni santanu war bi nu amee ku mel ni daam ngir mooy fajal dër bu ñuul ay jafe-jafeem ci Sodaan. jërëjëf ci gaal gi noonu laataa may joxaat soxna Fatou. ñu bëri da ngay comme misaal bi may joxe rek sama waajuru góor. bu ñuy waxtaan def ni li gën a neex ci àdduna bi Sëñ Tuubaa bi ñu tijjee gaal gi capitaine bi daal ni ana maam Cheikh Anta ana Cheikh Anta. macha allah loolu rek leneen dafa neex ni ana Cheikh Anta. ana Cheikh Anta. waaw bi nga xamante ne bii retourné na ba egg si Dakar ndeysaan ñu ñëw ñépp wàcc moom mu nekk ci biir dafa yéexoon a wàcc lool ñépp wàcc bagage yeeg yépp ñuy wàccee mu jékki-jékki laajte maam Cheikh Anta waaye taxul nag mu génn nee na Cheikh Anta ñu ne ko mi ngi nii moom dafa daw dugg ci biir àggaat ak moom ñu bokk toog muy jàmmante di ko laaj ci la ko waxee woon bi maam Cheikh Anta wax nañ ni moo bee salaat maanaam moo ko wat ko mu daggaat lewiwaat ay weyam defarwaat ba jëkk jëlaat kaalaam nga kaalawoowaat ko dal di ànd ak maam Cheikh Anta ñu ànd jiitlante mu ne tëll ñépp jaxasoo ci saasa ñépp jaxasoo ngir namm gi ak ñàkk gëm ni ba tey jii mi ngi ci biir gaal gi taxaw ngir ñu war koo wàcce loolu nekkoon kéemaan ci ñoom bi mu génnee rek mel ni kenn téyetul boppam ñépp ne ko jàkk di ko xool am ci ñoo xamante ne bii foofu lañ tàqalikoo seen sago kiris xamatuñu fu ñu mën a nekk ngir ne Ahmadou Bamba dem na dellu siwaat Serigne Moussa Ka wax na lu rëy nee na ci géej ga la Ahmadou lambe yàlla ba fekk muy géej mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boroomam Ahmadou ba mu ñëwee fekk na booba bi nga xamante ne bii wàcc na ànd ak maam Cheikh Anta ak mbokk yépp nag loolu moo tax ndeysaan ñu bari di jaawale màggalu Daaru Salaam ak màggal gii ñu nekkee màggalu Daaru Salaam la sëriñ bi waxee woon ni maanaam saabu màggalu Daaru Salaam ñëwee na ngeen bàyyi xel ne mooy bi ma tukkee ba ñibbisiwaat la ñuy màggal ci Daaru Salaam waaye man nag bi ma nekkee ci danse yi conséquences yi moom laa wax ne bu dellu seetee na ngeen ma ci sant la yàlla bu dellu seetee na ngeen ma ci sant la yàlla màggalu Daaru Xuddus mooy bi nga xamante ne bii bàyyikoo na njaareem ci ama wam sa sin ñu jële ko fi sëriñ Mouhamadul Bachir
ak Cheikh Moustapha al Karim ak mag ñeñ ko bokkaloon ñu denc ko Touba loolu mooy màggal gu ñu tuddee ñi naan màggal gu njëkk ñi naan màggalu Serigne Cheikh ñi naan màggalu Daaru Xuddus waaye màggal yi noonu la demee woon moom nag bii nga xamante ne bii ci la demee woon nekk ci danger yeeg tartar yi moom la ñu tuddee 18 safar mais Cheikh Ahmadou Bamba li gën a yéeme ci moom mooy dafa wax ne wa hajjatan liman bi duf in irtada wa hujjatan ala muxaalifil qada daal di wax ne nag bis boobu ma leen ne sant leen ma ci yàlla képp koo xamante ne bii jéem nga ci na nga yëg ni mel nga ni ku aj umra mel nga ne ku jihaar te am nga yool boobu yàlla dina la ko fay moo tax mu joxe ndigal ci képp kuy jullit te sëriñ bi nga am ci moom ak bëgg lu mu néew nga sant la ko ci yàlla ak noo ko mën a sante te mu tege ci sunna. jërëjëf macha allah sëñ Ablaye xam naa li ñu desee bariwul wante damay faral di dégg ci mag ñi ni sëñ bi moo ko waxoon fu ñu toogee ci jataay di wax ci moom ba daaneel te tudduñu maam Cheikh Ibrahima Fall day mel ne yow mu root sa ndaa ba mu egg te tegoo ci kubéer macha allah sang bu tedd boobu xam ni moom tam wane na yoonu Baye Fall ak lan mooy tarbiya kooku diiru tukki beeg dem beeg dellu si fu mu nekkoon Cheikh Ibrahima moom dañ ko poñe woon ci Ndar Ndand Ndakaaru mu nekkoon ci tolluwaay boo xamante ne bii moom itamit te sëriñ bi moo ko joxoon ndigal ne ko nekkal foofu waaye moom li tax nga xam ne mooy baabul muridiina maanaam gëm gu mu gëm Cheikh Ahmadou Bamba ak nangul gu mu ko nangul nekkatu di lijjanti naan ko bu temps bi yàggee bu ma la gisatul ak nangam la mu ko waxaan rek ca la sax ba dégg na ñëw na mu nekk jëmm joo xamante ne bii nag xam nga ismullaahil ahsam wax naa la sànq dañu wax ne mooy laa ilaha illallah boo demee ci masaalik Cheikh Ahmadou Bamba bind na ni luy génn ci làmmiñu jullit laa ilaha illallah moo ko gën a màgg moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp nag ba raw gaa yi ama dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yaksiru loolu la Cheikh Ibrahima jàpp waaye nangul Cheikh Ahmadou Bamba jàpp baatu yàlla boobu ba bi ñuy laaj mag ñi naan ko ni nga def maam Cheikh Ibrahima ndax ñun mën nañ nee mel wala nu ñuy def mu ne loolu daf maa rëcc mi ngi mel ne lu ma jàpp tiire ko rek fa mu daal mënutuma jëlaat keneen di ko yóbbu foofu kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lamp babul muridina macha allah. waaw xam naa li ñu desee ci temps bi bariwul. su fekkee mën nga poser sa question mujj rek. waaw peut-être ay ndénkaane rek ndax comme que dañu nañ ko santale suñu borom. bisub cant buñ ko waxee mooy wàkkiru suñu borom. delluwaat toroxlu. wante léeg-léeg ñu gis fa yenn puukare yu daje foofu ci Touba rawatina ñun soxna yi. yan baati dénkaane nga ci am. macha allah waaw sant day dafa bokk ci dégg-dégg ci ulama u suufi yu mooy koo xamante ne bii mboolem kuy sant yàlla mooy cëru nit mooy bu ñuy wax sant diw maa ngi sant yàlla maanaam cër moo koy def mais du làmmiñ bi moo koy wax maanaam wax alhamdulilah na xam baax na waaye cër yi ñoo war a dund sant yàlla nga xamante ne bii bu dee ci wax ji dangaa war na xam ne yaa ngi sant yàlla bu dee ci dox bi bu dee ci xool bi bu dee ci loo mën def nga wane ne yow yaa ngi sant yàlla nag ni ko sëriñ bi bëggee mooy dafa waxoon ne bu dellu seetee ginaar bu ko ci kenn xeeb ba jàpp ne wuru cee mën a am waaye bu kenn jàpp nag wala giléem ba naw ko ne kenn du ko ci def matu ëpp na ci kon xam nga ni loolu ci xeetu berne lañ ko mag ñi sax dañ ko doon tuddeewaat tëbaskiwaat moom moo leen aaye baat boobu moo tax sëriñ Moussa Ka wax na sax ni la yàlla defaloon kalima fii dëhrihi defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi farataal tëbaski ak tamxarit may nañu loolu gaa yi Mbàkke léegi nag li nga ciy dégg mooy ginnaaw bernde bu amee ci lekk ak naan waaye bu baax la nag ndax mënul ñàkk ndax nit suy dund day soxla yooyu te ñun ñoo ko gañee ñi nga xam ne nekkatuñu di dund waaye nag am na beneen tomb bu ci des boo xam ni moo ko gënal ndax dafa waxoon ni nañu ko def te teg ko ci sunna mooy ñu góorgóorlu di ci jàng alquran waaye gën cee yaraat suñu jëmm yi gën a yéemuwaat ci moom waaye gën a amaat ak kërte ak bëgg ci moom waaye gën a toroxlu ak gën koo wekk waaye gën a wekk bépp jullit rawatina bépp koo xamante ne bii ku baax la rawatina ñu di ko jiiñ ne wàllu yi la wala nitu yàlla la war nañoo bàyyee xel ñooñu di dégg seeni ndigal waaye di moytandiku seeni tere te góorgóorlu bu baax a baax ci suñu jëmm yi ngir moytandikoo tooñ suñu moroom soxna Faatu sant yàlla lu yaatu la te it am na ñoo xamante ne bii lu yéeme dinañ ko dund te bu bëggee yàgg tuuti rek ñu bëgg a gis seen bopp ci benn anam boo xamante ne bii dëppoowul ak li sëriñ bi woote ci màggal
ña fa nekk ca dëkk ci Touba ñoom naka jekk ci waxu lu dul waxu sëriñ bi sëriñ Fadilu ak sëriñ Abdou Lahad naka jekk daanañu wax ba tàyyi ne na ngeen góorgóorlu yaatal gan ñi ci lekk ak naan ak dalal leen xafal leen ci seeni xarkanam waaye yaatal leen ci seeni biir yi kër yi ngir ñu mën cee nekk ba keroog ñuy wàññeekuwaat waaye gan ñooñu nag ñoo war nañu am melokaan woo xamante ne bii ñu mucc ayib la ñuy doon ba du ñu déranger wu benn yoon du ñu yàqal kenn waaye du ñu def lenn loo xamante ne bii lu dëppoowul ak ndigal la war nañu ñoom ñooñu suñu ñëwee di jàpp ci liggéey yi war nañ tamit di góorgóorlu bay jàng alquran de mën nañ ko di jàng xasida waaye di joxe orma fu ñu toll waaye tamit war nañu lu mu néew néew ñuy làmb seen poos la leen ci yàlla wërsëgalee ñu def ko te jëmmi sëriñ Tubaa tax ndax xam nga soxna Faatu lu tax sëriñ bi dafa wax ni képp koo xamante ne bii góorgóorlu nga ba nangul ma sama liggéey bi maanaam nga nangu di ma liggéeyal ak fu liggéey ba mën a nekk rek nga góorgóorlu nga déplacé wu ba dem fa nee na ki def loolu bu ëllëg yowmal qiyaamee dafa jëlale ñu naan ko àjjanaa ngi nii dëkk ci wala boog ban côté nga war a nekkee waaye Sëriñ Tuubaa nee na digg àjjana fañ tuddee plateau bi nee na ñi koy liggéeyal te nangu liggéey boobu nee na foofu la ñuy dëkk kon war nañoo góorgóorlu liggéeyal sëriñ bi bu baax ci bis boobu ak yeneen bis yu dul yooyu ndax dafa wax ne inna lazina shaarahu fii xidmati walahumu diyaara wasta jannati loolu la waxoon ne képp ñi nga xamante ne bii daal ñu ngi sax di ma liggéeyal ñooñu bu ëllëg yowmal qiyaamee damaa jëlale ñuy dem àjjana dong di ci yem waaye fañ tuddee plateau ba nga xam ne mooy digg àjjana nee na foofa la ñu am ay kër waxul ab néeg waxul benn kër mais nee na ay kër lañ fa am. xam naa man damay jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Faye mi ma permettre ci plateau Cëslaay ma ànd ak yow ci di la laaj ngay tontu ñu yokkoo ci xam-xam lu yaatoo yaatu macha allah te mënoon nga ni sonn nga ndax defe naa ni Gaydel TV xombal liñ ko sonal na la ñetti fan yëpp macha allah ngay baagante di def ay plateau macha allah ñu lay déplacé ba waxtu wi loolu mbégte la ma bokk ak yow plateau ci kilifteefu ki nga xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Faye mais de passage di jox cër bu baax a baax suñu technicien yu ñaaw yi di waa équipe bu Gaydel TV man nee naa leen Gaydel TV laa bokk bañ naa ko ba damaa laal bleu bi rek toog mi ngi noonu kon abonné leen tapoter di partager plus d'abonnés daf leen di permettre ñu gën a percer comme ni ñu koy waxee rek ñooy suñu ay doomu ndey loolu mooy tax collaboration ak coproduction bi di am mbégte la woon Cheikh Bamba kontaan naa bu baax improviser nga émission mais dugal nga ma ndax man xam nga taalibe laa man soppeeku sëñ Abdou Karim laa sama yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Fallou Mbacke may yaayi Serigne Fallou di waaj nii nag fas yéene dem màggal di ñaanal ñëpp yoonu jàmm ak salaat daw ndànk dal ndànk sama sëriñ ba daan na wax naa bu nee tàcc nga ni tekk bu nee yàng nga ni yoll jërë ngeen jëf. jërëjëf soxna Fatou ci loolu nga wax rek di jaajëfalaat la ndax yow bu la neexoon tey lii lépp du am ndax débloqué nga ay moyens pour que lii mën a am ndax bu ñëw fii rek ci jotaay bi da nga xam ne lii mais ki ñu koy defal jar na ko muy Serigne Touba ki ñu koy waxtaane jar na ko muy Serigne Abdoulaye Kane nga xam ne xam-xam bu sell bu dal bu teey la waxee ak ñun di jaajëfal nag avant que may wax sama baat bu mujj rek sunu techniciens yi nga xam ñoo doon jàkkaarloo ni nga ko waxee noonu la amee plus d'abonnés plus dem plus publication plus partage loolu ñun ak ñoom c'est la famille loolu moom dañ leen ci jaajëfal baax Serigne Abdoulaye dañ wax ni jotaay bu ñuy waxtaanee Serigne Touba nga fa te damay dégg Serigne Abdoulaye ci vidéo yi bari yi may staan moo xam ni Serigne Touba ne jotaay bu mu toog bala mu faa jógee baat bii la mu daan wax ñu bëggoon nag baat boobu nga waxal ñu ko naa ni am naa lu ma ci xaw a xam sax as tuuti mais mën moo ko yeggale saaboo ilaahi maxfirat ba mu jeex ba aaye ga jeex li ma ci mën a wax rek mooy émission Cëslaay dafay reprendre encore activités yi nga xam ni yëpp dañ koy def suñu invité yi képp koo xamante ni rek tey yaa ngi ñuy topp ci plateforme yi nga xam ni xam naa sax dañ ci boole sa waa Gaydel TV ñoom léegi émission Cëslaay bi defet rek nekkoon na day signé convention bi ci kanam tuuti ñun ak ñoom su ko defee rek si Ibrahima yow émission Cëslaay dinañ la jox xam naa ni après incha allah raaya boo xamante ni dañ la koy bette bu neexee yàlla ak waxtaan ci nag ak la directrice ñu bëggoon rek nga tàggatoo su ko defee nga baaxee ñu loolu ma la wax sànq rek bari na lu si ñab laat naan Serigne Touba jotaay bu ñu toog bala moom tëj rek faaw mu wax baat bi ngir ñëpp mën cee jariñ macha allah kay jërëjëf alhamdulilah suñu kàddu yu mujj mooy sant yàlla bu baax sant sëriñ bi waaye ñu gën ko bàyyee xel bu baax gën ko jox orma te xam ne sëriñ bi moom benn jëmm la ndax li tax mu nekk benn jëmm tamit nee na
képp koo xamante ne bii da ngaa am ci man lu la neexul ci sa xol nga dencal ma ko nee na ñaanul yàlla kooku torox ñaanul mu alku ñaanul mu def dara waaye nee na ñaan na yàlla na ko yàlla gindi ba mu xam ma nee na su ma xamee rek loolu yëpp day jeex dafay wëlbatiku daal di may bëgg kon yàlla nañu yàlla gindi ba ñu xam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di sant bu baax a baax nag ni ngeen ko waxee rek Xombal link macha allah waaye ak Gaydel TV ak techniciens yi macha allah waaye di ci jukki soxna Fatimatu Dieng macha allah ak Mamadou Mamoun Sène di leen jox seen yéeguwaay di leen ñaanal bu baax yàlla ngeen yàgg yokku yeggale ci barke Cheikhul Qadim di wax ni inna allaha maana moom i tamit bokk na ci baat yoo xamante ni bii Ahmadou daan na ko jëfandikoo ci anam yu yéeme bokkoon na ci it yi mu daan joxe ne nañu koy wax ngir dana tax yàlla ànd ak ñun fu ñu mën a nekk te duñu taqalikoo ak moom yàlla nañu yàlla kattanal yàlla nañu yàlla suturaal yàlla nañu yàlla dimbali may ñu tawféex yàggal fi Seex Muntaxa mu eggale naal yi mu naal yépp ñu ànd ko ak moom ñu dem màggali ci jàmm dellu siwaat ci jàmm fekkaat njaboot gi yépp ci jàmm activités yépp doxaat na mu nekkee woon ñu waajalaat màggalu déwén Cheikh Moustapha nag nee na saa bu masaane màggal gi démb la woon tey jii la ñuy waajalaat màggalu déwén asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdoulaye jërëjëf Fadil jërëjëf les techniciens kon di leen jox dig daje ci yeneen émission ak cëslaay xam naa tey moom cëslaay di safar la woon cëslaay waajal ba tey màggi woon kon nag jërë ngeen jëf merci beaucoup.